5, 4, 3, 2, 1. I'm back. Who's back? Malathion, aka Demobi, aka Mourinho, aka Duma Xalmal ci rappeur, aka Duma jël parti pris. Sama gars yi maa ngi leen di bëggee yooyu ñëw tey chaîne bi damay wax ci hip hop parce que chaîne bi moom soo bëggee làmb da nga koy am soo bëggee affaire de mœurs da nga koy am politique da nga koy am loo bëgg da nga koy am ah loolu ñun fii moom mooy loolu xale pare quoi on tue du faire tu vois mais Sonko mooy actionnaire bi quoi bu Sonko soxlaa ñëppay ñàkk ku Sonko di déranger rek demal feneen quoi tu vois ma gis parfois ñaaman tu parles trop de Sonko ku fàttali la fal folleeku man sama audience li ci ëpp li tax ñu may suivre Sonko tax quoi te ba may dee Sonko laay support you know what I'm saying te yaakaar naa ne boo ko defee ba léegi changé wu ma ci te yàlla du ma si mës a changé parce que Sonko mooy bu baax bi ba sama gars yi tey damay wax ci hip hop wax ci album hakill wax ci luy gars yi xaar ci moom wax ci BMJ you know what I'm saying wax ci Buzz Lab il paraît que effet cash yi dafa quitté foofu noonu mooy loolu hakill pour ñu ko xamul mooy boy bi dëkk Grand Yoff you know what I'm saying nekkoon ci Reptile Music nekk fa moom One Lyrical Dip ñoo départandoo après Dip émergé One Lyrical ñuy jouer les second plan après ñu jóge fa ñu fa jógee dem Triple Music marché wul yàgguñu fa après je pense que am na ñu dem KZ après ñu jékki-jékki teg Def Music à la grande différence One Lyrical xawoon na ay problème adaptation mais finalement il s'est adapté hakill moom dafa am problème mu adapté wu bu mu jógee si labelu Reptile Music ba léegi dafa nekk ci benn courbe descendante quoi dû à quoi c'est pas du talent parce qu'il est talentueux tu vois il est très talentueux am na booy bi day way booy bi day fecc booy bi il est présentable am na swag donc kenn mënul expliquer la moo tax hakill muy kii peut-être gàddaay bu mu gàddaayoon France la peut-être tamit genre musical bu mu bëggee imposer Sénégalais yi genre Naija bi il ne fait pas du rap cru parce que jëloon na fi ay temps ay yow rek ay genre kii nii ipim bu mu mujjee gën a bu mu nekkee fël na le ay genre whisky ak affaire yooyu gars yi ak kiiwuñu ko donc est-ce que du hakill dafa war a ñëwaat def benn rap cru comme freestyle boobu mu def bëm bi ñor na les gens ont apprécié clip bi jar c'est bien mais la dernière clip bu mu def may ma chance man gaañu ma man j'aurais préféré mu njëkkee may ma chance après mujjee jar quoi parce que jar moo ëpp qualité musicalité ak vidéo moo ëppoon quoi su fi annoncé album donc hakill il est menacé parce que il a perdu sa place hakill bu ñu wax mooy Manchester gën a ñëw Ligue des Champions Samba Peuzzi moo jël place am parce que après fu ne tey boo ne Dip Ngaaka Samba Peuzzi nga siy teg parce que day tourner am na sponsor hakill n'est pas sponsorisé hakill am na booy yu mujjee juddu dañ koy xaw a fàtte parce que marqué tout empreinte quoi donc album bi ñu ciy xaar hakill pour mu the rebirth mu renaître quoi you know what I'm saying il faut mu ñaan the recovery il faut mu ñëw renaître quoi tu vois parce que tey jii bu fekkee ay genre son yi mel ni may ma chance la je suis désolé mais tu ne vas pas détrôner Samba Peuzzi il me dit certes me diront que hakill du moromu Samba Peuzzi ay temps bi mu nekkee Reptile moom ak ay One Lyrical du woon moromu Samba Peuzzi mais fu mu ne nii booy dañoo dox ci kawam Samba Peuzzi daa dox ci kawam BMJ daa dox ci kawam donc il a intérêt mu génn lu dóob tu vois def ci ay rap ay yooyu noonu mais bu fekkee bil boobu mu nekkoon bilu Naija beeg yooyu noonu ça ne du neex na mais ça ne réussit pas au public sénégalais gars yi adapté wuñu ko donc yigo bi bëgg nañ mu marché parce que c'est un rappeur boo xam ne tey ji gars yi ko soxla ci game bi mais il a du pain sur la planche parce que gars yi dañoo aj baar bi quoi ak album yi mu mujjee génn le 20 lay génn gars yi ñu may ko doole streamer ko lu ci mënte am rek analyse bi nañ ko ñëw ñu dóor ko quoi tu vois BMJ moom moo Samba Peuzzi ñuy xëccoo numéro 2 mais Samba Peuzzi mooy numéro 2 fu mu ne nii Reptile tu vois Samba Peuzzi c'est le day mel ni Mick Milly bu dib dee Rick Ross Samba Peuzzi mooy Mick Milly tu vois bu dee dib dee Young Thug Samba Peuzzi mooy Lil Baby parce que Samba Peuzzi fu mu génn star la gars yi dañu ko recognize fu mu nekk nii tu vois il a le respect de la rue et tout ça tu vois donc BMJ lii crée différence mooy BMJ il est trop rap rek lay def quoi du entertain te Samba dafa teel a képp li hakill doon def mooy entertain bi swag bi way bi day laal couche yëpp pas mère ak ñëpp ba pare il est adorable quoi am na loolu quoi am na ni leen gisee bëgg leen am na leen gis jéppee leen Samba am na aura boobu noonu quoi donc BMJ il doit moom assurer parce que maam ngi def album te waxoon naa BMJ mu génne album même jour ak kii hakill parce que ay c'est des rivaux ñu xool ñoom ñaar parce que loolu business la quoi mais duñ ko def parce que ay cuune lañ mais mënu nañ génn seen album the same day def loolu noonu quoi mais duñ ko def parce que gars yi parfois ay cuune lañ ak affaire ego quoi tu vois ñu xool parce que BMJ il est trop bien alors que pas ça boo ko dégloolu may gaañ Marwan Habibi won bi damay gaañ tu vois ba ko dafa am voice moom it day rap en anglais day rap en français wolof te day kické il est bien ñu dem léegi ci Buzz Lab Canabasse xam nga Lil Wayne bu mu génnee kii Cash Money dafa def sorry for the wait dugg ci benn cage ne na label cage da lay tëj Buzz Lab mooy tax ma ne label cage la Omzo Dollar mooy tax ma ne label cage la parce que dañu lay tëj boo bëggee génn doo génn ay vidéo war nañ mën a génn defanteeg booy effet cash récemment il a sorti un son nickel quand il rappait dama je voyais du J21 sur ces kii quoi parce que effet cash yi ko xalaatuma ne mën na loolu mais damay bett parce que mosuma koo gis ay son yu yàggee noonu basse day jël ay booy def leen ay 20 lu muy gën a yàgg na neex mais la différence en est que basse il peut attendre parce qu'il n'a plus rien à perdre mais booy ils ont à gagner parce que basse dafa am na sponsor lekk na xaalisu rap am na jabar am na kër rap fay na ko mais booy fayagul leen donc mais bàyyil booy ñu dem ñu génn yow nga def benn album tàggoo ko Hip-Hop muy yow the same shit mooy happen with Zoukana mun Dakar du saf ñaari yoon
organiser leen booy ngeen dem bu yàgg yéenay sikk Owan dem na Owan dem na kii dem na FKC dem na keneen dem na bu yàgg dañ naan bi ku ñëpp tuf la nga tooy xanaa du yéen ñaar maanaam gis ngeen toog ci nawet bi di jël ay pelle di gas focus leen studio bi ngeen bàyyi gars yi drop it's all about competition visibilité lañ laaj ci game bu ñu gisul dañ lay fàtte sama gars yi loolu la woon doo leen ko la sama kanam ñaaw gi génn après naa ñëw am na son yu baax yu génn afro drill ku kande bëri wax ni ku kande seen fil da nga xewi ni Blackberry son bu neex MJ Crown of Clay I love his voice you know what I'm saying MJ dafa am voice te il kick bien taal bi aka Volcano benn flow la am mais benn clé mbër jënd si roi des arènes il est bien et ça le réussi dañu xaar bu mixé bi génn quoi parce que flow ak technique bi benn la y a pas de différence flow mooy technique amul feneen gisoo technique bi gisoo flow bi loolu rek flow mooy ni nga ciy tegoo technique bi mooy ni nga ciy tegoo it's the same shit man nii nga seen fil ala crème ak balbastique sama gars yi doo leen cloche sama kanam bu ñaaw génn Malathion tey fast speed bi laa wax lam bi daa gaaw mais j'espère que yéen a ngi koy receive doo leen cloche bi xalifa général kulli chroniqueur aka dëmm bi aka Adé Niass aka Mourinho yéen ñëpp laa bëgg sama gars yi follow aussi leen ma support dañuy toj channel bi ci beneen step la ñuy waaj a dem dégg